ku dem di màggal bàmmeel wala di màggal ab mbindeef xoolal yonent bi nit ñëw na si moom ñu ne ko macha allah wa sit ñu ne ko su la neexee yow ak yàlla yonent bi ne ko qul macha allah wahda waxal su neexee yàlla kese ndax man mbindeefam yàlla laa jaamam laa te yonenteem laa yonente bi lu mu jëlalul boppam doo nga da ngaa dem màggal nit di yaakaar nit ku dem di màggal nit di jàmm bàmmeel di yaakaar keneen ku dul yàlla gis nga ku dem night club mu njaaloo ba suba naan sàngara ba suba def bàkkaar yi yëpp waaye defut bokkaale yàlla moo gën kuy dem jàmm bàmmeeli nit ndax kooku lu mooy def bàkkaar la de su tuubee yawmal qiyaama su tuubee balaa muy dee yàlla jégal ko kuy def bokkaale yàlla su tuubee balaa muy dee yàlla mu jégal ko war kuy def loolu su si dee mu dem yawmal qiyaama yàlla na ko lakk lu tollu ak bakkaaram su pare mu jégal ko. li muy wax ne mooy bokkaale mbokk yi bokkaale lu mat a bàyyi xel la te mat a xàmmee lan mooy bokkaale su fekkee li mu jàpp ne mooy bokkaale mooy ziyaare bàmmeel dafa sax ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne kuntu nahaytukum an ziyaaratil qubur walakin fa suura doon naa leen tere ngeen siyaare bàmmeel yi waaye léegi man ngeen koo siyaare benn riwaay mu ni képp ku mu neex nga siyaare bàmmeel man nga koo siyaare ndax soo ko siyaaree dana la fàttali alaxira loolu mu ngi ci muslim moo tax sitna Aïcha radiyallahu anha mu ne guddi ga jotaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak day bàyyee ko biir Madina dem Baqiya muy armali Madina yëg bu faagee daal di leen ñaanal yàlla delluwaat këram benn bi sitna si nee nag dafa xaar ba guddi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mu jow rek sol ay yéreem waaye waxu ko dara dafa jow rek daal di génn bi mu génnee nag moo jaamam bu ñu tuddee Barirat na ko toppal ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba xam fan la jëm Barirat topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di làqutu ci mbedd yi mbedd moom jaar mu làqutu topp ko ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam àgg Baqiya taxaw foofa ba mu taxawee nag ab diir ñaanal waa Baqiya daal di génn wan leen gannaaw bi mu wanee gannaaw nag Baqiya Barirat njëkkalante daw jiitu ko njëkku ca kër ga ba mu àggee nag nettali sitna si ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga waxoon de maanaam ma topp ko Baqiya la demoon di leen ñaanal bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam àggee si kër gi nag moom it Aysa waxu ko dara bi mu xaaree bët set mu daal di ko nettali ne ko man kat bi nga jógee ci guddi gi dem xaw ma woon foo jëm Barirat laa waxoon mu toppal ba xam foo jëm nee na nag topp na la waaye Baqiya nga taxawoon di ñaan mu ni ko Aysa yàlla daf maa yónni ngir may ñaanal waa Baqiya innama bu'istu li ahlil Baqiya li usalli alayhim yàlla daf maa yónni ngir may ñaanal ñi nga xam ne ñu tëdd fii kon gis nga ziyaaratul qubur muy ziyaare bàmmeel lu sax la xanaa kay dafa fekk ne yow miy wax yaa bëgg tuñu tuddee nit ñi bokkaalekat ki nga xam ne nag moo dem ba àgg di bokkaale loola la muy def est-ce que sëriñ bi moo ko sant ba tax nga bëgg a maasale ñëpp ndax it lu baax lu nekk fu mu am na lu bon lu fa nekk lan moo tee nga waxtu lu baax li bàyyi lu bon rek lan moo tax lu bon li rek ngay topp te lu bon naka jëkk ak lu baax ñoo nekk ci kaw suuf léegi nag waaye doo wax lu baax li lépp lu fa baax doo ko wax lu bon rek ngay yëkkati lu bon nag su fekki moom rek ngay gëstu ci nit ñi su boobaa kon jàppal ne fu réew tàkkee yow yaa ko taal loolu lu mat a bàyyi xel la. gis nga ku dem night club mu njaaloo ba suba naan sàngara ba suba def bàkkaar yi yëpp waaye defut bokkaale yàlla moo gën kuy dem jaamu bàmmeeli nit ndax kooku lu mooy def bàkkaar la de su tuubee yawmal qiyaama su tuubee balaa muy dee yàlla jégal ko kuy def bokkaale yàlla su tuubee balaa muy dee yàlla mu jégal ko. fàtt ne bokkaale kat li muy màgg-màgg ku ko dee yàlla wax waaye bokkaale su fekkee da nga koo jéggalu soo ko dee yàlla jéggal la ko bul fàtt ne saa bi avant ñu dugg ci lislaam am na ñu daan jaamu xiram xamal ne kon ñun ay bokkaalekat la ñoon waaye keroog bañ duggee ci lislaam la yàlla far loolu yépp kon inna allaha la yaxfiru an yushraka wa yaxfiru ma duna zalika liman yasha jël maamum lépp loo xam ne shirk dugg na ci biir dëgg la bëgg a dugalaale sàng rek bëgg a dugalaale njaaloo bëgg a dugalaale yeneen bàkkaar yooyu yàlla dana ko jéggal waaye bokkaale yàlla da ko jéggale liman yasha la wax liman yasha gis nga wax siiw mi nga xam ne moo rey Sayyiduna Hamza
ibn Abdul Muttalib mi bàyyi taxu yonent bi mu bëggee tuub dafa bëgg a tuub laaj yonent sallallahu alayhi wasallam ne ko man de bëgg naa tuub waaye dafa am lu ma jaaxal ci téere bi li yàlla wax na daal yàlla du jéggal bàkkaaru bokkaale waaye dina jéggal yeneen bàkkaar yi moom li man yashaa ku ko soob man mi bokkaale kat laak ñaareel ba tamit wa yaxfiru maa duuna zaalika liman yashaa ku ko neex la koy jéggal kon mën naa bokk ñàkk a bokk cem neex te kon du ma jéggal bàkkaar yi kon gis nga jàppal ne bàkkaaru njaaloo ak sàcc ak naan sàngara bu ko kenn woyofalal nit ñi xam nga ngóor suus li mu wax mooy bàkkaar yooyu def fa mu jaar sax bëgg ma faa jaar waaye dinañ koy gis nga bàkkaar bu kenn woyofal ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci hadis nekk nit ki jamono bu muy njaaloo gëmatul yàlla kon bu ci dee fan la jëm nit ki nga xam ne mu ngay sàcc jamono bu muy sàcc gëmul yàlla kon bu ci dee fan la jëm naka noonu ki nga xam ne mooy borom daraja di géeroo ñoo xam ne dañoo néew doole jamono ba mu koy def gëmul yàlla kon bu ci dee fan la jëm bu ñu woyofalal nit ñi bakkaaru njaalo ak naan sàngara bakkaar amul benn boo xam ne dafa xeebu yii yëpp ci bakkaar bi nga la bokk ndax yii yëpp yàlla daf ca teg at bu dee sàngara wax na ne innamal xamru wala maysiru wala ansaabu rijsun min amali seytaane fajtanibuuhu teg ca at ne képp koo def nañ la caw nga bëgg di ko woyofalal nit ñi léegi loolu ku ko dégg day jàpp ne kon dem di njaalo kon dara newu ci ndax bokkaar rek la yàlla bañ déedéet bakkaar yëpp la yàlla tere ndax nit ki jamono muy naan sàngar wala muy njaalo jamono boobu gëmatul yàlla waaye ku gëmul yàlla nga xam ne imaana dafa simmeeku ba mel ni mbubb mu soloon simmi ne ko léegi kooka bu dee fan la jëm te hadis bi ñu ngi koy gis ñi bëgg a woyofalal nit ñi wàccee ko ba nga xam ne dañuy jàpp ne sax def yee maanaam moo gën a woyof te fekk demeewul noonu ci koy wax moom moo am na melokaanoo am luy génn ci xolam am nga mbañal buy génn moo waral muy wax na may waxee waaye borom xol bu sell piir da ngay jël julli ñëpp def leen maasale leen ñoom ñëpp kenn ku ne cër ba mu am nga nangul ko xam ne yàlla ko ko jox kon loolu mat a bàyyi xel la